baax a baax a baax te ki ko war a xoolaat kenn la rek muy président de la république muy président Macky Sall parce que ki nangoo ki bañ yëpp moo la jiite ki nangoo ki bañ yëpp moo la jiite ñi ne ci kujj gi ñi ne ci pouvoir bi yëpp moo leen jiite donc am réew day am foo xam ne bu fa tolloo booleel sa njaboot gi yëpp xool lii jàmm nga doxal ko moo ko wax am na dossier yoo xam ne boo ko yëkkatee ay bakkan rocc dafa am noo cay doxee loolu wax na ko ay waxam laay wax beneen bi ci tege sénégalais bu tooñ sénégalais wala sénégalais boo xam ne dafa tuumaal ab sénégalais bi yóbbu ko ci yoon heure boo yëkkee te dossier bu ay bakkan rocc te yow mii ngi taxaw addu ci ñi nga àndal kenn taxawul addu ci yi fi day dem ba dafay am lu muy nuru Sénégal gii dañ ko tëggee diine tëggee ko ci ngor ak yërmande waaye tëggee ko ci république du royaume du alalu baayu kenn du alalu yaayu kenn république la ñu jël la dénk la ko nga war a njaboote ñëpp réew maa ngi nii kenn sañatul wax ci télé nii rajo wala ci internet ku wax boo xëyee ñu tëj la réew moo xam ne boo waxee ñoom lu leen naqari ñu topp la di xaar nga def gaaf ñu tëj la mbaa ñu yàq la réew moo xamante ni si ku ma am ndey gi ku ma amul ndey gi bëri lool tey jii li xew ngor ba ay bakkan tuur fa ñu yàqal fa ay nit président Macky Sall li mu mujj bu ko njëkkee woon lii du fa am procès boo xam ne heure boo ko yëkkatee économie sénégalaise bi léppay rëppeelu ci 24 heures kenn du liggéey boo génnee ni dëkk bi comme dimanche amul embouteillage benn scooter dawul ñi doon def cag-cag di ci def seen dépense kër kenn daw école yi jàngunu te bu weer wu dee nga fay année bi ñaata jour la xale yi toog jànguñu ndax affaire de politique li ciy loru ak ñi ciy yàqale dafa bëri trop kon dañ ko war a xoolaat toog waxtaanaat ñu respecté ñu jox ñu cër parce que suñuy nawle yeneen réew lañ fi nekkal ñu ngi doxal seen réew na mu neexee mais ñun ñu nekk ci benn nit ñaari nit ñetti nit président Macky Sall tey jii li muy def nii wala bokk li ay mbokkam di def wala ak njabootam di def bu ko Ablaye Wade defoon du falu li xew nii bu ko Ablaye Wade defoon du nekk président de la république mais tolérance dafa baax jéggale jëlale dafa baax loolu la ñu xamee woon mais yow loo ngànk rek nag mais faw mu dagg Oustaz Assane Seck mi niñ ko tëjee dañ ko tëj ci lu leen neex Oustaz Assane Seck mi ñu tëj dañ ko tëj ci li leen neex li mu wax am na ku jëf te mi ngi doxee ay soxlaam wax la def dafa alerté am na koo xam ne vidéo la def yore paaka ak jaasi ni ku wax ma rendi la mi ngi dox ay soxlaam mënu ëpp ndey ci réew moo ñu ëpp bàyyi ci réew mi loolooy lan justice ku ma ndey ak ku ma am ndey ku ma amul bàyyi moo fi war a jeex te réew muñ ko def fu muy mujjee musiba lay doon te réew mi fu mu jëm ëllëg yow man keneen ak yow mi déglu kenn du ci mucc mais ñu mel ku nekk ci royaume quoi kenn sañu ta wax benn wax ngay wax boo xam ne neexu leen ñu singili la di la xaar nga def benn fut tuuti boo xamante ni si ñi la jege def nañ ko ñu bàyyi leen ñaata nit fi toog ne dañoo war a rendi Sonko ñu bàyyi leen ñu doxi seen soxla ñaata nit da ko fi wax yow nga ne ci réew jiite réew nga ne doo am oppo kenn du la yow kenn am doo am opposant bugaan nga lëjal ko dugg ay këram fiscal ak lu ne nga tegal ko xoqatal ko ba njabootam sa ñeme duñ wax Sonko nga jël teg xoqatal buñ la ko defoon di nga nekk président de la république lii dëgg nañ ko wax gis nga réew mi bu ñu toogee di bayle dinañ xëy di bëgg a jënd ndekki mu tënu danañ xëy bëgg liggéey mu tënu réew mi dana toll foo xamante ni si kenn dootul tala jaamu yàlla kenn ku ne da ngay jéem xool noo rëccee fa lañ jëm nag tekk gi dafa ëpp trop kenn amul jàmm ci réew mi kenn du saqat kenn du wax kenn du doxi kenn du jëf sooy wax sax say mbokk dañ lay message déet mais réew moom mooy ban réew démocratie la ñuy wax liberté d'expression yéen journalistes yi chaque instant ñu tëj leen ñàkkal leen fayda toroxal leen dóor leen toroxal leen tëj dàqale leen ak seen njaboot ñeneen ñu naj seen i passeport mënuñu dem fenn ci réew moom la ñu nekk te Cheikh Ahmed Tidiane Al Maktoum waxoon na ne am réew bu ñu demee ba toll ci foo xamante ni si maanaam njiitu réew ma joxul cër waa réew ma wala waa réew ma joxuñu ko cër réew moom ku ci mën a doxul
taalibe yi ku ci mën tuxul am réew bu ñu demee ba politiciens yi ëpp militants yi ku ci mën tuxul te fa lañ toll ci réew mi te réew mi danañ ko sangee direct bu ñu moytuwut ñu war a artu nañu artu ñi yëgul nañ leen yëgal xam ni réew mi ñun sonn nañ ab sénégalais bu tooñ sénégalais wala ab sénégalais bu tuumaal sénégalais heure bu ñu dee dem procès kenn du doxi sa soxla kenn du liggéeyi boutique yëpp tëj xale yi duñ jàngi ren ku ci sa doom amul BFM wala amul entrée en sixième wala amul diplôme bi ñu ko soxla wala moyen bul tooñ bul ko dóor bul ko saaga état bu Sénégal moo ko jàppale wut mais ñoom seeni doom fa ñu nekk ñi ngi jàng nañu dimbale ngir yàlla ñu yërëm nañu dimbale ngir yàlla ñu yërëm ñu te bàyyi ñu tëj ci kaso yaa ngi fees del ay nit yoo xam ne defuñu waxuñu ñu tëj leen ay nit yoo xam ne dañ leen neexuñu leen wala ñu ngi wax di yàq seeni programme ñu jàpp tëj leen ba kañ dañu delloo si yërmande ci réew mi am na ñu fi nekkoon dañ fay jóge ci jàmm dem seen yoon jéemal bokk ci ñooñu président Macky Sall bokkal ci ñooñu dawalal yërmande ci sa askan ki la nangul ak ki la nangulul yëpp yaa leen jiite force kenn mënu ci dara mais dawalal yërmande tuuti ci askan wi manifestation boo xam ne benn nit bu ci dee rek ñëpp dañu war a jóg wax tey ñu ne diggante Adji Sarr ak Sonko 17 personnes dee na ci diggante Mambay Niang ak Sonko ñaata nit a ci dee wala léegi bakkan léegi amatul valeur wala léegi bakkanu nit ak xale yi ñi lay seeraas ñoo yem nguur yàlla rek moo dul jeex nitu diine yi tamit nañu xam ne ñoom seen nguur du jeex mukk tànk ñu ngi fi di dund seen nguur day jeex mais ñeneen ñi nga xam ne duñ fi nekk ay politiciens seen nguur day jeex dañ leen wutal àpp 5 ans la 2 fois 5 muy 10 mu jeex wala sax doo ci egg mu jeex waaye yéen seen nguur du jeex ba mukk ndax seen i maam liggéeyal na leen ko nañu sàmm loolu xam ne dafa am ñu leen gëm am ñu leen bëgg am ñuy liggéey di leen jox addi am ñoo xam ne